Bon, jërëjëf Abou Diakhté. Bon, man, président de la République, li may wax rek du finalité. Parce que ku xam li nekk ci njiit, xam nga ñun ñëpp jullit lañu te wéru koor lañu nekk. Te am na hadis bu ne kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'yihi, defe naa noonu la ko waxee. Mooy kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te sàmm gu nekk dinañ ko laaj, dinañ ko càmbar yowmal al qiyam digganteeg boromam. Loolu ñu ko dénkoon mu koy sàmm, naka la ko yore woon. Te hadis bi dafa continué ne su dee père de famille bi dinañ ko laaj njabootam giñ ko dénkoon, bu dee chef de village village ba, bu dee maire ville ba, bu dee président de la République dëkk bi réew mi yépp dinañ ko. Tey masalan tey bu ñu demoon yowmal al qiyam, Macky Sall balaa ñuy teg benn jéego dinañu teg 14 millions de Sénégalais, ñu ne leen kii naka leen yoroon. Est ce que yoroon na leen ci njub? Est ce que yoroon na leen ci maandu? Est ce que yoroon na leen ci yemale? Est ce que yoroon na leen ci sàmmonteeg lu askan wi moom? Xam nga loolu du lu tuuti, loolu lu rëy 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 la. Moo tax suñu politicien classique yi am problème, parce que ñoom dañu gëm ni politique fii la yem, mbirum àdduna la. Or politique man gëm naa ni ku dem yowmal qiyam balaa ñuy laaj keneen dinañ ne yow mi nga xam ne yaa taxawoon ne dama bëgg jiite ñëpp ngir defar. Est ce que loolu nag du lu tuuti. Moo tax pour man defar réew jafewut. Defar réew jub ak jubal, mandu, kenn ku nekk nga fexe ba àqam mu jot si, li ñëpp bokk nga sàmm ko dans le sens de l' intérêt général. Jiital intérêt réew mi ci intérêt leneen. Daal di def les réformes qu' il faut ba doo jël pouvoir yépp teg ko ci loxo benn nit, parce que koo fi sa pouvoir bu ëpp mu abuser si, comme dit le proverbe. Nit moo mënul yem ci nit moo mënul mandu ci pouvoir, koo fi ne yow rek la mu gis boppam. Donc yooyu suñ ko defee ci réew mi, man gëm naa ni yor Sénégal jafewul, ndax Sénégalais ñu nangu lañu. Am na loo xam ne xew na Sénégal su xawoon yeneen réew ñi heure bi ni réew ma tàkk na, mais Sénégalais ñu nangu lañu te bëgg nañu liggéey. Donc lu peuple bu mel noonu du peuple bu jafe.